dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci AGT News dal leen ak jàmm. am nañ mbégte kontante saa su nekk ñuy waxtaanee li gën a fës ci réew mi. réewum Sénégal nag jamono ji jot na lool ñu def taxaw seetlu ci anam bi nga xamee ne lépp lu ñeel wàllum violence ak criminalité mi ngi jëm kaw baar bi di gën a jug te muy nag loo xam ne waruñu koo seetaan benn yoon. démb dégtal nañu leen benn xibaar boo xam ne waa Seneweb ñoo ko fésal ñeel jee ji nga xam ne mi ngi amee fële ca Vélingara ca diwaanub Kolda ci benn village bu ñuy woowee Temento. benn infirmier chef de poste comme ni ngeen ko xamee bu sant Njaay daal di faat benn opérateur économique buy wuyoo ci turu aussi Samba Njaay. lan moo ko waral mbirum koppar goo xam ne doxoon na ci seen diggante jëflante boo xam ne amoon na waaye ana lan moo waral moom Samba Njaay comme ni ko chauffeur am waxee bi mu ko yóbboo ci kër infirmier chef de poste boobule ñibbiwaatul këram mais au contraire fa lañ ko mujjee suul lan moo ca xew lan moo dox ci seen diggante ba lu ni mel am ci ba waa village ba comme ni ngeen koy gisee ci image bi téye woon infirmier chef de poste boobule tabase ko duma ko duma yu métti image yi dayo bi nga xam ne am na ko ak ni mu méttee ni mu doy waaree moo waral sañu ñu ko dugal YouTube di ko censurer waaye li am ba des mooy waa village ba ñoom avant ñu koy yóbbu ci hôpital ba ñi nga xam ne ñoo di takk der yi di ko surveiller jël nañ ci seen wàll mos nañ ci bu baax a baax. nekk na nag situation boo xam ne fii ci réewum Sénégal dañuy faral di ko gis coowal Lisa Faye bi ñun ñëpp ñu ngi koy dégg ba tey jii élucidé guñu ko. disparition Fulbert Sambou Didier Badji même chose ak yeneen yoo xam ne buñ leen doon lim tey jii duñ fi jóge. mbirum Aziz Dabala mooy ba ca gënoon a siiw maanaam wàllum faat bakken daa tàmbali di jël doole gu rëy ci réewum Sénégal. mën nañu ne duñu toog lu yàgg te duñ dégg genre histoire yu ni mel ay faits de société yoo xam ne day répété wu war naa mën a tax ñu taxaw seetlu posé wu ay questions qu'est-ce qui se passe lan moo waral ñuy egsi fii tey jii ak naka lañ war a mën a def ba am ay solution yu ñuy permettre yu ni mel ñu gëj koo gis ci réew mi. gaa nag réew moo mënti gis yu ni mel mënu faa ñàkk mais ni muy gënee bëri ci réew mi bu yàggee li muy jur musiba lay doon. kon nag autorité yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk am nañ ci part de responsabilité war nañ cee dox ay jéego mais aussi société bi. dañuy faral di dégg ci sociologue yi ñuy wax naan socialisation mooy def doomu aadama bi li nga xam ne moom lay doon ci ëllëg te am na ñaari xeetu socialisation primaire secondaire bi nga xam ne waajur yi ñoom ñoo koy def ca kër ga ak bi nga xam ne l'école bi moo koy def ci gune gi. ñaari socialisation yépp dañuy impacter ci dundu ki nga xam ne mooy doomu aadama bi te kooku ëllëg mooy nekk ci société bi di agir di teg ay jéego yoo xam ne soit day amal njëriñ société bi soit mu nuire société bi maanaam mu jural ko ay musiba. ce qui veut dire que ñëpp am nañ ci part de responsabilité tàmbalee ko ci biir kër yi war nañ gën a jugaat parents yi nga xam ne ñu ci bëri démissionné woon nañ ci yaru doom yi ñu dellu siwaat nekk ci ba noppi itam di def loo xam ne ak di jëf loo xam ne doom yi buñ koy gis dinañ leen servir comme exemple ba nga xam ne royukaay dañu koy am royukaay boo xam ne ëllëg da leen di jural njëriñ askan wi nga xam ne fa la ñu bokk maanaam suñu société sénégalaise. mais jamono ji dafa bëri yooyu gis ci penc mi yoo xam ne mën nañu ne mooy favoriser violence bi. tendance bi nga xam ne dañ koy gis ci réseaux sociaux yi nekku leen lu dul ay way ak i fecc yoo xam ne yépp ça fait référence à la violence ay rocc jam
ay dañuy zembare ak yeneen xeetu waxin yoo xam ne dañ koy véhiculer sax souvent sans pour autant ñu xam exactement lu muy signifier ak lan lañ ci jublu mais ku ko dégg ak nañ koy jëflantee da ngay xam ne lii ça tire à la violence. kon nag suñ société bii war nañ koo xoolaat ci fànn bu nekk naka la ñuy def ngir yu ni mel ñu mën koo éradiquer. bari na fi mi ngi jël doole lool kon war nañ cee def taxaw seetlu bu mucc ayib muy autorité yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi muy waajur yi itam ñi nga xam ne ay borom yi xam-xam lañ ay psychologue nekk ay sociologue ñëpp war nañ mobiliser wu autour de ce sujet nga xam ne c'est tellement important te fi mu jëm ëllëg kenn xamul fan lay doon. lii xew nag fële ca Kolda lu doy waar la lu yéeme la loolu moo waral war nañ di gën a jox kàddu ñi nga xam ne amal nañ njëriñ société bi lool te seeni ay wax du fanaan àll mukk duñu jug mukk ci di ko cité. professeur Samba Ndiaye moom mi nga xam ne mi ngi def plutôt professeur Massamba Gueye moom mi nga xam ne mi ngi def kéemtalaay kattanam ngir ñu delloo si waat lépp loo xam ne suñuy baaxi maam la te mu ñu doon jëriñ te doon defar pénc mi mu ciy àddu mais kàddoom souvent fa mu war a yegg du fa àgg. gis nañ ne sax moo nekkoon invité fee ci Dañ Kumpa muy nit koo xam ne war nañ ko promouvoir gën koo may doole moom ak ñeneen ñu mel ni Jibi Jaxate mi nga xam ne sociologue la ñooñu ñëpp jox leen kàddu jàppale leen taxawu leen ba nga xam ne ci biir société bi saa su nekk ñoom seeni baat du jug mukk ci suñu nopp yi. mais tey jii ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal bari na lu ñu war a defaraat bari na lu ñu war a waxtaanewaat bari na itam loo xam ne war nañ koo jubbanti ba nga xam ne li ñu bëgg ci société bii dañu koy mën a am. te président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko dafa am lu ñu woote mooy jubal jubbanti nag waxuñ ko ci politique dong waxuñ ko ci bonne gouvernance dong waxuñu ko ci naka la ñuy def ngir redresser sur le plan économique tout simplement suñu réew mi di Sénégal déedéet mais société bi ci la bokk le plan social ndax ndaw yi nekk ci société bi ñoo war a ànd ak projet bi ngir gunge ko bari na ci nag ndaw ñoo xam ne am nañ conscience ci projet bi lu muy wundu ak naka lañ war a def ba atteindre objectif yi mais nag bu ñu waxantee dëgg du ndawi Sénégal yépp am na ci benn échantillon benn pàcc boo xam ne xam nañ enjeu yi te ñi ngi ci nekk waaye ñi ko xamul ñoo ëpp. exemple xoolal souvent violence yi nga xam ne dañ koy gis ci ay navétanes xoolal violence yi nga xam ne dañ koy gis souvent ci làmb ji ñan ñoo fay nekk ñan ñoo koy def ñan ñooy jëflante ak sénégalais yi ñuy dajal ci mbedd mi mais ce sont des jeunes. peut-être que am na lu manqué ci ñoom loo xam ne société bi defu ko ci ba waral ñuy am boobule taxawaay te yu ni mel mooy jur ay jéeya ay yenn xeetu agression yi yenn xeetu violence yi yenn xeetu mën nañu sax jëf yoo xam ne ëllëg la muy jur mën naa yàq lu bari ci li nga xam ne ñun moom lañ bébétoon. kon nag éducation wu réew dafay laal bépp fànn ba ci réseaux sociaux yi war nañ koo mën a contrôler noo xam ne day jëriñ askan wi mais pas mu leen di lor te ñun ñëpp xam nañ ne loraange jamono ji moo ëpp fuuf lu ñuy jëlee comme résultat ci réseaux sociaux yi que li nga xam ni mooy ay bienfaits yu ñu mën a indil. kon nag état bi la ci def ay jéego ñun sénégalais yi itam ñu def ay jéego ndax mbir yu mel nii doy na waar yéeme na lool te dañuy faral di ko gis muy gën a bari ci société bi. bu yàggee nag dinañ dem ba faat doomu aadama dootul amati benn impact ci société bi wala boog bu ko nit defee dootuñ ko garaawal
ba tax na loi ak règlement yi nga xam ne ñoom lañ fi teg ngir mën a réprimer mbir mu ni mel war nañ koo gën a renforcer de telle sorte que képp ku ko def bu ëllëgee di nga xam ne la cay fekk mooy gën a garaaw fuuf jëf ci nga xam ne naam ñaaw na trop dara mënu koo remplacer mais di nga xam ne lii itam dañ la ko teg lu ni mel nag comme niñ ko waxee rek day interpeller ñëpp muy état bi muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci askan wi société sénégalaise teraanga lañ ko xamee société sénégalaise jàmm ak salaam lañ ko xamee société sénégalaise jëf ju rafet jëf ju baax ak jëf juy tabax lañ ko xamee kon bu fekkente ne ñi ngi gis leneen lu ute lool ak lañ doon gis démb ça veut dire que ñi ngi wàcc suñu ànd kon nañu gaaw delluwaat ci bu ñu ko defee mën nañoo am ndam lu rëy ci suñu Sénégal gi dañoo àndandoo nag ak ay kilifa yoo xam ne dañoo am mbëbët bu rëy ci réewum Sénégal muy le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy aussi le premier ministre Ousmane Sonko ñoom ñaar bi ñu ñëwee toog daa am lu ñu woote sénégalais yu ci bëri wuyu si leen si muy kaay leen ñu jubal jubbanti jubal jubbanti nag yàggul dara ñu ngi koy wax ci suñu benn vidéo ne dinañ commencer di addu ci lépp loo xam ne dafa ñeel société bi bàyyiwul dara moom jubal jubbanti bi fépp lay dugg ndax lii exemple ñuy waxtaanee rek gendarmerie am na ci yoon procureur de la république moo autosaisiru tijji enquête ngir mbir yi mën koo leeral kon ça veut dire que loxol état mi ngi ci biir kon amul lenn société bi lenn penc mi loo xam ne dañ koo war a bàyyi muy jàll lépp lañu war di waxtaanee bu njëkkaan da nga daan gis yenn émission yu am solo ci réew mi nga ci daan dégg sax ay jeunes di wax di waxtaanee yenn problème wala jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy rencontrer en société nga ci daan gis yenn jeunes yu am conscience ci li ñuy def ñi ngi fàttaliku ay jamono su ma juumul ak Aba No Stress entre nous émission yu amoon solo la parfois sax daan na am yenn thèmes yu sensibles yu ñu daan aborder gaa mais teewul da nga daan gis souvent yenn ndaw yu fay ñëw yoo xam ne da lay leer na ñi li ñuy wax am na njëriñ ñoom ñi koy dégg ak ña koy déglu ñoom ñi koy wax ak ña koy déglu ñëpp dina leen amal njëriñ te ay émission la woon yoo xam ne vraiment jeunes yu bari la doon rassembler ñu koy setaan di ko teewlu mais tey jii ana lan la ñuy proposé ti loo xam ne luy yee askan wi la luy bàyyiloo xel ndaw ñi ci yenn yi la au contraire plateau bu ñuy def rek en général da ngay seetlu dénigrer benn doomu aadama moo koy tax a jug attaquer benn homme politique wala boog yàq der tout simplement xawente sutura ñëpp xam nañ ne jamono ji ci réewum Sénégal dafa bokk ci li nga xam ne gars yi tendance lañ ko def et pourtant kenn xameewul woon lu ni mel suñu réew mi kon nag war nañ gën a defarwaat war nañ defaraat toogaay yi war nañ defaraat doxalin bi war nañu xoolaat suñu bopp en quelque sorte fexe ba ñu ñuy lim ci réew yi nga xam ne comme nañ ko doon defee démb day continuer di sax maanaam ñu ñuy lim ci réew yi nga xam ne zéro violence lu ñu sax zéro violence waaye violence ku wàññeeku lool lañu fiy nemmeeku pays de la teranga bi ñuy dàkkantalee dañ koo war a gis ci bépp fànn kon li ñu doon wax léegi rek président ak PM li nga xam ne sumb nañ ko comme liggéey dañ leen cee war a jàppale bi nag bàyyiwul fenn muy ci aar bi muy ci sport bi muy ci mbay mi sàmm gi napp gi lépp bàyyiwul dara lépp lañ war a jubbanti ba nga xam ne suñu réew mii day tegu sur de nouvelles bases ñu mën koo doxal kon nag buñ ko bëggee réussir il faudra que frange la société yépp
ñu impliqué leen ci te itam ñoom ñu impliqué wu ci lépp ñu koy teg ci penc mi di ko waxtaanee ci anam bu mu gën a sellee lépp ñu koy teg ci penc mi di ko waxtaanee ci anam bi gi mu gën a amalee njëriñ suñu réew mi di Sénégal yaakaar naa ne buñ ci doxee mën nañu cee am ndam yu rëy ndax suñu Sénégal gi benn bopp la te kenn mënu koo xar ñaar waaye li am ba des mooy li xew fële ca Vélingara doy na waar lool comme ni ngeen ko waxee rek démb ci vidéo bi nga xam ne def nañu ko mbir yi mi ngi xewee fële ca village bi ñuy woowee Temento nekk ci département bu Vélingara benn faatu bakken bu doy waar lool am fa tukkee ci benn infirmier chef de poste boo xam ne turam waa Seneweb bee Njaay lañ ci def peut-être Babacar wala ça dépend boo xam ne moo faat ki ñuy woowee Moussa Ndiaye nekk benn opérateur économique faatu ko rek yam ci da koo suul te kenn yëgul ci biir këram gi nga xam ne moom kese moo fa dëkkoon mooy lu doy waar lool waa Seneweb ne opérateur li nga xam ne am nañ ko ñoom ci seeni source opérateur économique bi di Moussa Ndiaye daf ko joxoon benn somme xaalis bu toll ci 2 millions de francs CFA ki nga xam ne mooy infirmier chef de poste bi di Bee Ndiaye mu waroon ko cee jëndal li ñuy woowee ay noix de cajou mooy ndaamaraas après nag opérateur économique bi dafa dem ci kër infirmier chef de poste bi fële ca Temento ci commune bu Pakour pour récupérer commande bi maanaam la nga xam ne commandé woon na ko waaye pour des raisons inconnues maanaam kenn xamagul mobile bi nga xam ne moo waral bi lépp crime Moussa Ndiaye moom infirmier chef de poste bi da koo faat ba pare suul ko ci biir kër gi waaye nag moom gendarmerie dañ koo piégé moom ICP bi gendarmerie yi nekk foofee ca Pakour ñoom d'abord le 17 mai bii ñu weesu lañ gëj am des nouvelles de Moussa Ndiaye muy ay waa këram ñi ko gën a jege ay xaritam ay jegeñaaleem entre autres mais li xew mooy bien vrai que gisuñu ko mais téléphone mi ngi doon sonné te ñoom amuñu woon benn nouvelle ci moom affaire bi jaaxal leen nag coow li tàmbalee bëri mbir mi di jëm kaw procureur bi nga xam ne moo nekk fële ci tribunal bu grande instance bu Kolda sant Diallo daldi santaane ñu tëjji enquête ci mbir mu ni mel naka noonu ci la brigade de proximité bi nekk fële ci Pakour ki koy jiite di adjudant Tamsir Oumar Diouf daldi tàmbali di mener ay investigation maanaam di saytu mbir mu ni mel ana lan moo ko waral ak lan moo xew pour ñu mën a lijjanti bi lépp biir noonu ci lañ exploité moom Moussa Ndiaye téléphone am ñu gis ne ki mu mujjee waxal mooy infirmier chef de poste boobule teg ci itam ki nga xam ne moom mooy chauffeuru victime bi maanaam ki nga xam ne moom lañ faat moom nee na déposé woon na patron am ca kër ki nga xam ne mooy suspect bi maanaam kër infirmier chef de poste bi di Bee Ndiaye lan moo ci xew bi ñu amee renseignement yooyu yëpp enquêteurs yi dañoo def descente maanaam wàcc goo xam ne wàccu mbetteel la ca kër kii di infirmier ba di Ndiaye li nga xam ne mooy perquisition yi ñu def daa permettre ñu gis benn cër ci kookee nga xam ne mooy victime bi di Moussa Ndiaye ci lañ fexe ba def seeni pexe ba xam fan la ko suul ñu sulli ko bien vrai que sax yaram bi commencé woon na di yàqu ñu sulli ko bi ñu ko sullee nag ci lañ ko jël yóbbu ko ki nga xam ne moom moo di Bee Ndiaye di infirmier chef de poste bi moom moomee def jëf ju ni mel waa dëkk ba sax tàmbali woon nañ di def ñoom li nga xam ni mooy génne seen mer mooy photo bi ñu leen di wan nii par rapport ak jëf ju bon ji nga xam ne def na ko te moom Moussa Ndiaye mi ñu faat am na kenn ci ay njegeñaale famille am koo xam ne ñëw na ba identifier corps bi xam ne moom moomu la loolu moo waral suñu jàngat bi tey comme ni leen ko waxee ndax waa dëkk ba duma nañ ko duma yu métti sax ba moom hôpital la mujjee ana nag lan moo waral moom infirmier chef de poste bi mu jëf ci
moom la ñëpp bëgg xam jaaxal na ñëpp. Qu'est-ce qui s'est réellement passé? C'est la grande question que tout le monde se pose. Du ñàkk nag du yàgg enquêteurs yi dinañ ci gën a am lu leer et que mbir mi dina suivre son cours waaye dinañ leen ko toppal ngir saa su ne ngeen ciy am ay xibaar ki jàngat ci wér te wóor li moo nekkoon jàngat bi gars yi ñu ngi leen di gërëm encore une fois di leen jaajëfal ñu joxante dig daje beneen yoon ci beneen jàngat jërë ngeen jëf. AGT News.